naka noonu si ndax ba doon niroog buñ ko wata ñu rey ko ba noppi mu ne te mu ne leen ndaxam lépp lu bëgg ñu jaawale mun bu ko nirale ba mu jeex yu mel noonu nga xam ne moo ko njëkk a xamlee naka noonu ci jiwe bokk na ci jiwe aada yoo xam ne aada woo nañ ko te fekk nañ la ko jiitu jàngalee woon na safaanam moo di ni mu daan tere ñaari jigéen sax ñu joxante loxo rawatina jigéen ak góor ñu dem ba doomu aadama yi sàggante goo xam ne aaday waa sow yi dugg na leen ba jigéen ak góor di joxante loxo muy ñaaw bi gën a ñaaw nga xam ne xel mu su ko xalaat ba léegi xam nañ ne góor bi fekk jigéen ji toog mu tàllal loxoom jox ko kenn yeesu ko jigéen ji fekk itam góor bu toog mu njëkk a tàllal loxoom jox ko kenn yeesu ko fekk nag aada yi képp koo xam ne bàyyi na yoonu yàlla wuuteeg aada ja ku ko def am nga yool boo xam ne mënees ko xiyaas am na téere bu Ibnu Taymiya bind tudd ko iqtidaa'u siraatal mustaqim muxaalafatu ashaabil jahim daf caa indi ci lenn rek ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan jëf ba mu gisee ne yahuud yaa ngi koy jëfee mu bàyyi lu ko sëñtu am na téere bu Ibnu Taymiya bind tudd ko iqtidaa'u siraatal mustaqim muxaalafatu ashaabil jahim daf caa indi ci lenn rek ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan jëf ba mu gisee ne yahuud yaa ngi koy jëfee mu bàyyi lu ko Sëñ Tuubaa nag gis nañ ni mu jëflanteeg doomu aadama yi gis nañ lim fi bàyyi ak lim def fan la leen jëmee fan leen jëmee xam nañ ko waaye nag nan la leen fa jëmee moo wuuteeg ñi daan jëmee ñi ko jiitu niñ daan jëmee wammate nit ñi ñu daan wammat jëmee leen ci baax xam leen jëmee bëgg leen fa àggale bu mooy àgg ci yàlla suñu borom tabaraka wa taala te loolu mooy ixlaas dëgg goo xam ne mat na